fi ma doon wax laay commencé en tout cas ce qui se passe ici mooy que ñëw nañ toj nañ verre yaa ngi nii fi leen jaar ba dugg mais heureusement nag ñoom jotuñoo àgg ci li nga xamante ni mooy ci biir mais li nga xamante ni moom moo di ay téléphones yi nekkoon fële jël nañ ko ak yenn yu bari yoo xam ne daal s'il vous plaît neen ñii buñ continuer dañuy toj verre bu leen continuer comment ça en tout cas lii mooy li nga xamante ni moom moo di xew téléphone yi nekkoon fii jël nañ ko verre yi ci nekkoon toj nañ ko saccagé nañ gis nga lépp loo xam ne moo nekkoon fee gisoo dañuy dajji rek jël amuñ ci benn loo xamante ni lu fi des la lii nag nekk na loo xamante ni man en personne je m'en occupe dama daan wax ci ay problème mu jàmbur mais cette fois-ci nag sama problème man en personne moom laay nekk di wax nii loo xam ne man maa ko dund toj nañ boutique bi yemuñ ci toj nañ sama oto lii nag moom kenn du wax ne xanaa lii manifestation la loolu moom doomu aadama ñemewu koo wax